ci marché yi gambe yépp marché bo fa dem gambe ni fa féké jigéni rek la so fa féké goor ñaar yépp la su ñulé cook badi bunkala su hésé na pol la naka la ñoo gëné raflé su féké na goor yi na nga continuer di tok baña liggéey su ñu amé projet je liggéey fo nga né yeen goor yi dina len dimbal every year xam nga né dama dé yoné nit maka wa léja aspam this year suma yobu 5 goor 50 jigen la yobu.